أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون muslu ci seytaane di ñaan yàlla dajeek ngërëmal sëriñ bi ci mboolem loo xamante ni dañ koy taxawal ngir jëmam rek fas yéene tàmbalee kon ci suñu leçon juróom ñaareel ñu yemoon ci bunt bi nga xam ne mooy gëm yàlla muy ñaar fukki melo yi sa yéeg ci yàlla ak yi jomb ci moom ak li mën a am ci moom mën a ñàkk ci moom ñu dugg ci bunt bi ni ñuy gëmee malaaka yi mu ne faslun li ab dog la fil malaaikati ci malaaka yi alayhimoo yal na dollee nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu amal malaaikatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm ga bihim ci ñoom huwa moom at tasdiqu moo di dëggal wal iqaanu ak wóolu bi annahum ci naka ñoom laa shakk amul benn sikki sakkane mawjuduuna lu am lañ summa mina zunubi summa maasumuna topp ñuñ musal lañ mina zunubi ci bàkkaar wa annahum naka ñoom mutaharuna ñuñ laabal lañ laa yataxawatuuna duñ xayta wala yabuluna duñ beewal mooy duñ saw laysat malaikul ilahi déet malaakay buur bi yàkkuluuna ñuy lekk alayhim yàlla na doolee nekk ci ñoom assalaamu dolli wóolu laysoo déet ñoom yasrabuuna ñuy naan laysoo déet yasrabuuna ñuy naan mu ne bu ngeen bëggee gëm ni ñuy bu ngeen bëggee xam ni ñuy gëme malaaka yi da ngeen di gëm ne malaaka yi ay jaami suñu boroom lañ ay ndaw yi suñu boroom lañ ñoo xam ne suñu boroom moo leen bind ñu di ay jaamam ngeen gëm ko wóolu ko ci seen xol ba pare ngeen gëm ni ñoom lu am lañ yàlla suñu boroom moo leen bind ba pare musal leen ci bàkkaar duñu moy malaaka du moy jaamu rekk lay def waaw ki nga xam ne day si yoot ba saa taxaw kii rukoox day rukoox ba saa taxaw kii si sabal boroomam day sabal ba saa taxaw ñoom amuñu bànneex yëguñu dara lu dul jëfe ndigal bàyyi tere moo tax mu ne suñu boroom moo leen musal ci bàkkaar duñ ko def mu ne ba tey suñu boroom moo leen musal ci bàkkaar musal leen duñu lekk duñu naan moo tax ba duñu aajoo wanag mooy duñu xayta duñu beewal duñu dem wanag mu ne bal li fi nekk daal ibaadun ay jaam lañ mukramuuna ñooñ yàllaa leen teral sarmadan faw wal kullu te képp minhum ci ñoom laysa yaasi du mooy asamada yàlla ki ñu jublu ci ay aajo maanaam yàlla mi nga xamante ni képp ku am aajo rek ci moom nga koy joyal mu ne wal kullu te képp ci ñoom yafaalu dana jëf allazi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bii ci moom waqaadu te womat nañ bushra mbég bil am ni ànd ak wóolu kóolute lii ñeel ma mu ne li fi nekk daal boo ko bëggee xam malaaka yooyu daal boo leen bëggee xam maanaam suñu boroom moo leen bind teral leen ba faw nga xamante ni duñu moy yàlla seen saa duñ ko moy ci xel duñ ko moy ci benn wàll ndax ñoom yëguñu dara lu dul jëfe ndigal bàyyi tere moo tax mu ne képp ci ñoom lépp lu ko yàlla digal rek dana ko jëf fu mu nekk li muy xaar mooy ndigal bu ndigal li ñëwee amul jën yitte ju dul dem jëfi ndigal loolee su ndigal loolu jàllee amatul jën yitte yu taxawaat di xaaraat ndigal waaw loolu mooy malaaka yi mu teg ci ne wa annahum naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuuri ci leeram rabbuhum suñu borom albaaqi kay aji des bila takdiiri ci lu dul naxal mu ne ñoom suñu borom moo leen bind waaye ci leeram la leen bind léeg-léeg nga dégg nag ñu ne buñ jaawale leer gi leen suñu borom bind ak leerug jëmmi yàlla ji ci boppam ndax ñu ne yàlla lépp lu bàyyeekoo ci moom du lu mbindeef du lu sosu daal kon comme ça ni suñu borom binde ban bind ndox te wax ci doomu aadama def ci agru noonu la binde ak leeram geneen bind ci malaaka yi waaw ñu ne du jëmmam ji ci boppam leerug jëmmam ji ci la bind malaaka yi waaye moom moo bind ak leeram ga ko neex bind ci malaaka yi waaw moo tax mu ne wa annahum xalaqahum min nuuri rabbuhumul baaqi bila takdiri ci lu dul naxal nag maanaam amul lenn loo xamante lu leen tàqal malaaka leer rekk la
tasbihu rabbihum mu ne seenu sabal seen borom huwa sharaab moo di naan ga. bu fekkee ne am nañ naan day kon sabal seen borom moo di seenug naan. taqdisuhu maanaam sellal seen borom taam moo di ñam wala tartabo bu leen sikki sàkk. mu ne bu fekkee ne am nañu lekk tamit sellal seen borom mooy seenug lekk. waaw boo ko doon tofaat boo ko doon waxaat nii ci wolof danga naan malaaka yi ay jaam yàlla leen bind nga gëm loolu wóolu ko ci sa xol gëm ne ñu am lañ nag suñu boroom moo leen bind ba pare musal leen ci bàkkaar mënuñoo mooy moo tax duñu lekk duñ naan amul jigéen amul góor duñu am bànneex duñu am naqar moo tax comme que duñu lekk duñ naan nag duñ aajoo wanoog moo maanaam duñ xayta duñ dem duus duñ xayta duñu beewal mooy duñ saw. kenn ku nekk ci ñoom foo nekk fa nga nekk ndigal rek la fa bàyyi ñoom ndigalal yar rek lañuy xaar lu mu leen digal ñu def lu mu leen tere mu bàyyi duñ laal luñ leen digal comme ni ki ñun duñ jëf tamit duñ jëf luñ leen digalut duñu bàyyi loo xamante ni dañ leen koo digal. yàlla suñu borom daal moo leen bind ci leeram teralal leen boppam nga xam ne amul dara lu leen di tàqal ñu sell lañ. bu fekkee am nañ lekk ak naan daal naan gi mooy sabal seen borom seenug lekk mooy sellal seen borom. waaye tamit ni la suñu borom bindee boo lekk yow ngay noyyi am sa activité yoo xamante ne danga koy def te du la yàqal dara doo yëg ne yaa ngi koy def noonu la jaamu googu malaaka yi jaamu mel ci ñoom ni ngay noyyee te doo ko yëg noonu la ñuy jaamoo te du ñu yëg loolu. kon du seenu njàmbaar du loo xamante nii dañ koo man waaye coobare suñu borom moo jëfe coobare ci ñoom comme ni mu bindee doomu aadama boole melo yu bari ci moom. bind na ku amul baay bind ku amul ndey bind ku am kii Aysa may juum am na ndey waaye amul baay bind façon ku nekk suñu borom bind na ko ca na mu ko soobe mbindeef mu nekk bind na ko ca na mu ko soobe kenn ku nekk ak la mu la jagleel ko sa morom ba ci mala yeeg lépp kon noonu la jagleele malaaka yi loolu tamit ñu féetewoo ko muy seenu cër. waaye li ñuy kawe ci côté boobu nag nga leen di yéem ci côté boobu daanaka murit bu dëggal moo ñaam maanaam référence ngay doon ci ñoom. ndax man dégg naa Serigne Ndiaga Diop Baye Fall nee na Serigne Modou Moustapha Fall taw maam Cheikh Fall mu wax ne malaaka yi de dañoo wax ne maanaam ñoom soxlawuñuy doom soxlawuñu njaboot soxlawuñu baneex bëgguñu lekk bëgguñu naan ñoom daal ndigal ak tere ndigal rek lañ bëgg ak jëfe ndigal bàyyi tere. waaye nee na ñu gisaat yeneen jaam ci kaw suuf yoo xamante nii maanaam ñoom yitte ji ñu am ci ndigal jëfe ko ak tere ko ak li leen suñu borom tere ñu bàyyi ko am jaam yu nekk ci suuf yu leen dab ci yitte joojo ba pare boole ko di lekk di naan di am ay soxna di jur ak njaboot di nekk ci àdduna bi di fi dund di jëf li suñu borom digle lépp. mu ne sëñ Modou Moustapha Fall nee na moom moo dégg malaaka yi di ko wax. waaw kon nee nañ kon ñu ne murit boo xamante nii murit bu dëggal rek te aw fa nga war a aw kon référence nga ci lépp. waaw mu ne murit boo fi gis nag ñëpp soof ko nga xamante maanaam mu soof ñëpp di ko kii kooku moom na xam ne féetewul siñ fenn. ñuy tuub baax a baax ci guddal gi ni ñaan sa suñ borom lépp lu ci jub rek ñu sante ko yàlla ñun ñëpp lu ci dénk ñu bokk ko ñun ñëpp jubbanti ci la jaay borom Tuuba ngir jublu ci ñun ñëpp laa bi rawante ci suñu biir kenn xamut kenn rawut kenn boo war a toog di jàngal kenn. maanaam su doon jàngal rek moom xam naa duma sañ a toog ci sama néeg sax di wax sakantuma di def vocal ne damay dugal ci groupe ngir leeral kenn dara. su baax a baax ñuy tuwaat baax am loo fàtte am na ci ñoom fukki malaaka yoo xamante nii maanaam dañ leen di gëm teqale muy xame seeni tur. waaw muy Jibril Mikail Israfil Azrail Ridwan ak Malik Raqib ak Atid Munkar ak Nakir. waaw waaye ñi ci des ñëpp nag gannaaw boo gëmee ñii ci gëmu teqale ñi ci des nga gëm ne yàlla suñu borom bind na ay malaaka rek ñi ci des ñëpp boobaa mu daal di yóbbaale yëpp.